doomu ndayam génnal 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 béem génnal fi béyam génnal yow béem ñu ngay fenal béem yow yaay sàcc béyam di taxaw na béyam taxawal Jabal bu ko nopp nañ ko. lu mu jabal baal nañ ko. ay Fatou ko baal ko ah Fatou. cuk da ngaa dog da ngaa dog ku jonga mana nga def maa ngi fi mbaa yaa ngi ci jàmm rek maa ngi si jàmm. alhamdulillah baari kala kay jonga ma de sa tànki tay yii jàmm rek a ma yëkkati parce que boo fàttali ko ci ginnaaw maa ngi nekk ak benn yaa ngi dajeek ñun maag paa bu ñàkk fula boobu borom sikki bu bom gi jonga ma daal depuis boobu ba léegi ma gis la danga nekk sa xel bi bismillah xoolal may ma tuuti rek dama nekk ci morgo jërëjëf léegi yow balaay loolu. Ah. fan nga jëlee sama numéro ak nan nga def ba xam kër gi. gis nga nag dama dem brigade de recherche pour ñu localiser la kon xam nga ni fula ak fayda ma yëkkati farata rek moo ma indi moo tax mais man li ma jaaxal ci yow yaa bëggoon wala cuqu. gis nga nag bu ma tekkale teg benn paa bu ñàkk fula wala benn paa wu saw katulal wala benn moroomu benn sikki mu mbom yaa ngi may dégg fula moo ma yëkkati ak fayda gis nga dëkk ba am naa fa geti nag geti xar ak geti bay dinaa la tabaxal sato jëndal la oto jox la ay million xanaa du ma bëgg ah loolu moom neex na. xanaa du ma bëgg madame kii kontaan naa. yow laay wër loolu moom kontaan naa. yow laay wër jongama ah doo ñëw nag. jongama bàyyil ma toog fii doo rek ñëwal rek den gis nga ni ma gisee nii musuma doxaan dama kem ba yàqu nga dem ah. dama kem ba yàqu waa ñëwal tëdd nii ñëwal rek. ey jongama waay jongama neex a bëgg neexi ree ko neex a bëgg neexi ree waay yow yaa ngi ñàkk sax di. ah gis nga émission bi mais ma jàpp de ah xam nga bu la yàlla defee ah. nga daje ko musta gis nii émission da lay ñàkkloo ah yaa ngi ñàkk daal. lii taar kala kay ah da ngaa sonn xanaa. gis nga man boo may tekaleel ci àdduna danga may tekaleel ku am galaas mais pas yu ñàkk fu la yii yii ko kay bàyyi naa ko. ah moo jaru ko waay bàyyi ma bàyyi ko rek jàpp si jaru yow. ko de te naa la xamal leen de du ko day sàcc di naan ah barki dem ci ëtt ba ah. da doon xëccoog jarbaatam bi mburu